suñu mbokk internet bi yaa ngi ci Warkha TV soo bañee suñuy théâtre reportage divertissement wala actualité di la raw da ngay daal di abonné ci chaîne bi daal di cliquer ci cloche de notification bi su ko defee nag daal di toog lépp lu ñu dugalati nga njëkk see jot ndax Warkha TV mooy la chaîne qui nous rapproche. yow boo ñëwee danga may woo ba sama fit wi tëb lu xew ak foo jógee. bi sa damaa fàttali jox ma dépasse dama ko fàtte woon. la man de maa ngi nii yoruma dërëm. ay sama rek ndaw ci loo nekk. bilaay maa ngi nii yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm. ça va. ça va bien. bu bees la. ah ça va mu ngi ana waa cité. ñoo ngi fa. sa rakk daal. xaw ma yow de waaye macha allah. yéen a baax rek boo leen ko yaatalu woon rek xam nga. bilaay wallaay talaay. parce que kon ñoo ngi àgg ci biir. jërëjëf ok merci xam egg si biir. merci beaucoup. egg si biir waay. ndeysaan. yow nii nga mel lan. yow bawoo jéeg bawoo jànq bawoo ko ne yow nii nga mel lu mu. sama tër baaxut sa rappel ma waa jeex ngay jaay bandeeg wëyu gis nga boo ma moytuwul yow. Fan Ngom bàyyi di ma dóor di ma toroxal sama digg morom bàyyi ni may def li boo koy def doom di doom doon ñu baax doo xam. dinaa la yàgg torturer comme mbaam. dóor yi ne dàq nag. doy na ba ma wax ba pare te yow duma la bàyyeegum ca imaam laa jëm nga may ma baat. yaa si jàmm yow de mujjee koo bëggee nii. ndeysaan ndeysaan. asalaamaaleykum. wuy kër ga boyati na. kër ga tàqati na de. Seck baax na aw ma toogaay. waaw. dama doon dem nii jàkka ja nii parce que ñoo ngi nii di nodd nii fa laa jëm ni dama waroon dem. waaw. yàlla dogal nag ma tase ak soxna si mu am lu mu ma wax ma ne nag waxu jigéen rek doyuma naa ñëw ci yow nga wax ma lu xew. dara imam suñu dëkkandoo bii moo ñëw indi magam di ma ko présenté ñuy jàmm sant ëpp xam nga ñu doom géwél dina ànd ak xadaar. dëgg la waaw mu génn rek mer. loolu rek la waaw bu ñu waxtaanee rek jubóo. xam nga lii moo tax ñuy tere góor muy jox loxo jigéen ndax amaana yow même boo ci yëgul dara même boo ci jubluwul dara ñoom ñii mun nañ ko gisee neneen kon nañuy bàyyi suñu xel ci loolu yow nag góorgóorlul day déggal borom kër soxna boo bëggee am njaboot yu barke da ngay muñ da ngay déggal sa borom kër da nga koy jox cër ndax yàlla moo ne a rijaalu xawmun alal nisaa i mu ne góor mooy jiite jigéen waaye góor mooy kilifa jigéen kon góorgóorlu su fekkente ni bëgg nga am ay doom yu barke fii nga koy amee ci moom bi bilaay wallaay lépp loo ko def moom mi bu ëllëgee say doom noonu nañ koy def leer boo ko sukkalee raamal ko bu ëllëgee dinañ sukkal say doom waaye dinañ leen raamal dégg nga léegi nag damaa bëgg nga baalu ko àq imam man maa tooñ maa baalu ko àq déedéet subhanallah góor du def loolu yow yaay kilifaam donte moom moo la tooñ waaye moom moo lay baalu àq ndax dafay sàq ci yow ngërëm ay doomam la baalu ko àq baal naa la alhamdulilahi rabbil jërëjëf imam léegi nag maa ngi ñëw àgg jàkka ja ndax fa laa jëm nii xaaral ndogu yow nag Seck del ñëw jàkka ja xam nga rek mu ndogoo pare sama biir day fees du mën a déplacé fii rek laay naafile moo tax ñu ne booy ndog na nga ñam tàndarma waaw guux café ba sa biir ubbeeku nga dem julli ji ba pare waaw nga julli ji ba pare door a ñëw eggale sa ndogu jërëjëf incha allah tey dinaa ñëw waaw jërëjëf imam yàlla nga gudd fan yàlla nga gudd fan amiin yaa rabbi waa ñàkk fa ne baal ma waa. salaamaaleykum. ak ki du Palla wa. cëy yàlla mën a bind xoolal lii rek macha allah xam nga bàjj na moo ko dam kii la turee maa ne Mori yi. la
ça va. ça va oui ah. jàmm nii. maa ngi nii rek. waaw noppal ma bu baax. waaw noppaleeku naa bu baax. waaw man da yow li ngay defar sa dafa rafet. gis nga. ah lii rafet na trop. cuqari baax la cuqari baax. ah li moom bëgg naa nga defal ma si bu rafet si may dem moom. kay toog nii. mais nga toog kay toog ñu waxtaan kër gi néew may fii. neex damaa wéet. sax ah yow kay da ngaa wéet sax. damaa wéet. oh. coo. loolu kee di woote. waa yow 100 francs sax mënoo kaa génne. xoolal ñu kii attanoo ko mu ni maa ko attan mi gaynde gi pas sec doomu géwal. mais noppal nga bu baax rek. waaw ça va noppaleeku naa bu baax. waaw université moom ni ngeen fa nekkee daal. waaye université moom gis nga dafa metti. wallaay wallaay mais jàngale rek te bàyyi yooyu ngeen def di sànni xeer rek toj oto yooyu noonu baaxul. ak jox xam wéeru fii du ko 15 dàqee record yàlla moom bañu ko xool ku laal la bañ. leen ko rek. mais dañuy kaas ba sonn suñu boss yi bala ñoo fay dañuy sonn xam nga cité dafa metti doo am foo nekk bu baax wala lekk bu baax tamit doo ko am. ok dañuy sonn. ay man gis ma damaa waane nii rek waaye xaw ma ci dara. amal na gaa daal bu yow nekkee yéen daal rek xoromu bu nga. ma déggee waa Cité pour man dañuy taal fu na. yow daal da ngaa xoromu daal. lii de laa xam man. de la Renaissance. waaw moo nekk Dakar. waaw papa yaay doom yëpp maa ko yet. yaa ko yet. maa ko yet doom ji baaraam bi boo seetloo fii la koy jëmale si la ko indi nii ci man. ay quoi lii lan la. yow moom lii lan la. yi xanaa si bu njëkk ba la woon. شهر رمضان شهر رمضان